jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di fi teewloo xibaar la ca gën a fës mu mel ni kon élection présidentielle suba lañ koy daal di amal file ci Sénégal tax na. chroniqueur bu télévision bu Walfadjri Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu di xamle ni candidat bu mouvance présidentielle bi mu ni nit ku lëndëm la moom Amadou Ba kàddu yi sax suñu natango waa Seneweb la ko daal di dénk mu ni kon jamono ji mi ngi wër réew mi waaye waxul benn yoon ni buñ ko falee fu mu yóbbu réew mi mu ni loolu moo tax fi mu nekk ni moom doyu ko benn yoon te itam réew mi war naa ñu xam loolu ndax nag nangul wax rek fi mu nekk fal la bëgg yóbbu réewu Sénégal itam rawatina ci li nga xam ni moom la ñu jëm muy élection présidentielle mu jàpp ni kon Amadou Ba nit ku lëndëm la